Lépp loo xam boo ko defee ci salle bi
bu nettoyé dina xey bu neex nga defal mako may ni sa bi ñew suma musé mu xalla ah may rax sal la sal ya wax wa may nettoyé ko ba def wa da fa na ni dama fuy lan mo fuy ta fa yow dama fuy ya mo liggey ma lay jox liggey de la journée dara lay dafa fuy ta fa may nak sa boy ma ta fa man may nak sa boy ma do affaire boy yow liggey yow dafa tara man ma am gan gan bu ñewé luma am dama la cey may do ma balé xal xala man légui yow ta fa légui jaar nga gosse baaxul nga né na progrès droit légui na ko jëm mi dal ci kër bi ta fa man ngay jam mi dal man lolu mi dal ah waaw ba man ngay jam boy ci kër bi kay ta fa def ma eh nettoyer wa sa bi ngam do nettoyer sa bak suma ko nare def yalla nañu mo wowe fenn na la wa yow fenn na la sa oh my yow dafa def fenn mo la tane mo la gam na man dama lek pobar man gor di ma ragas lo kerem ma koy ragas buma ko nare def day jox ma kala yi ma lam len man man o ragasal way yow man o ragasal ragasuma do deg xana mi law jaay law xawma law jaay mi xawma la ko law lonko waale kon ku la ligey lo nga bay keur gi nak comme dama waxon ta ma ngi jema négocier mo négocier wa da ngay jënd kër yow wa da ngay jënd kër baaxna baaxna yaay déggu na baaxna yak ko jom torop dinañ ko sékkal yow ligéy yow ligéy ana mi fi rek muti ñom dina da paré sama dinañ ko xol dinañ ko xol ba xam man may sa boy man may sa boy dina sa xam dara yow mëno jël boros borosal mo fi rek defuma defuma ko on point on tirer point